dal leen ak jàmm si seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nga xamante ne dina wàññeeku tuuti si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi wante suñu xuusee si biir réew mi rawatina si penku réew mi nañ gis ni que tàngaay bi boobu dina fa desandi. suñ xoolee suñu naatal sat bi nañ gis ni que nañ am ay niir yi jógee géej di wàll di ñëw si biir réew mi niir asamaan bi nag suba dina bëri ay niir wante tamit nañ am ngelaw géej bi nga xamante ne dina continuer di ëpp si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ni que seddaay bi dina desandi diggante Mbour Dakar dem ba si gox goxaan yi nekk si wetu Ndar ñu ñuy xoolee tamit si naataal bi nañ gis ni que Ndar foofu la seddaay bi foofu lañ koy gën a nemmeeku ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-benn fukki degré ak juróom-ñaar ñu koy xaarandi diggante Louga ak Mbour suñu demee diggante Dakar ak Thiès température nañ dem ba fukki degré ak juróom-ñeent suñu xuusee si biir réew bi nañ gis ni que température nañ ëpp ñaar fukki degré tàngaay guddi nag la ñuy gën a nemmeeku rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi suñu xoolee diggante Kédougou Tambacounda dem ba Matam nañ gis ni que tàngaay bi dina fa desandi bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar si guddi si suba nag asamaan bi dina bëri ay niir rawatina si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi suba si ak si ngoon si foofu nañ gis ni que niir yi nañ fa bëri niir yi tamit nañ wàll yi dem si biir réew mi intéressé gox goxaan yi nekk si diggi réew mi ak si penku réew mi tàngaay mi nag moom si biir réew mi lañ koy gën a nemmeeku ak température yi nga xamante nañ ëpp ñeent fukki degré suñ demee nag diggante Tambacounda ak Bakel foofu la tàngaay bi foofu lañ koy gën a nemmeeku nañ gis ne que Tambacounda température nañ dem ñeent fukki degré ak ñett dem ba ñeent fukki degré ak ñeent si Bakel wante si wetu tefes bi nañ gis ni que am nañ ngelaw géej bi moom mooy faral di wàññi tàngaay bi rawatina si diggante Dakar dem ba Saint-Louis foofu moom nañ gis ni que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax ñaar fukki degré ak ñeent ñu ngi koy xaarandi si gox goxaan yi nekk wetu Dakar suñu demee ba Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett kon mbokk yi si tënk tàngaay bi dina desandi rawatina si penku réew mi diggante Tambacounda ak Bakel foofu lañ koy gën a nemmeeku wante suñu demee si wetu tefes bi nañ gis ni que tàngaay bi foofu ngelaw géej bi dina ko wàññi bu baax a baax asamaan bi tamit dina bëri ay niir rawatina si suba si ak si ngoon si surtout si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi kon mbokk yi li lañ amoon si xibaar ñu ngi leen di dox dig daje ba suba